quelque chose d'autre, lénen. Oui. Mangi ñi pi nekkat lénen. Bu ko défé nak bu ala kulli halin li lepp bi bayyi woté bo gisé tay. Bayyi bo gisé bayyi ne mana faydu bi dina fess ci aduna bi yépp parce que bi Yalla di teub ruh yi li nara nek aduna bi yépp mi ngi tunk won fofu. Nek mana macromasme, je sais pas. Waaw, infiniment petit. Lepp ñu won fofu microcosme pardon macro bi moy li mag microcosme lepp ñu won fofu bu ko defé nak ku ci nek niveau yi ñoy soutenté waye kay fayda bi dina dem ci aduna bi yépp parce que l'islam bi yentibi sallallahu alayhi wasallam la tu dem rek déjà commencé na teus yow haruna def na ci ay ki wu histoire leg leg dama ci inspiré wu ce ki wu 1998 l'histoire historique l'islam 7 siècles yoy nga xamné baye wax na l'islam mo notone ci aduna bi té cheikhul khayri fatlikou ci bi muy def généalogie fayda bi fofu la djem après wa yang ko guenni ci ce discours 98 bi durant 7 siècles l'islam dafa feus ci aduna bi yépp ba mom feñal na ci kiyam bi comme si historien la feñal na ci mais mbollem li scientifique di jëfniku ci l'islam ci arabe le commencé d'abord ba paré mais ñom dañu dañ ci def un frein ñele continuer ko approprié wu dindi tour arabe kiyo cité na ci aussi ay exemple jox ci ay référence wax ay tour wax produit encore bo délo ci discours mi dañ ko faire alors donc l'islam feus na ba paré tariqa tijan nak ni lay fessé momit bo xolé tay feus na parce que baye dem na fi ba pékin il y avait déjà des millions de tijan là bas alors fayda bi tamit kazalika non mom néna fayda bi day feus biñ togué ba taw li bare ci kosi gaay pexé bu nek ñukoy pexé pour freiner fayda bi xam nga li cherif bi waxon né bu waxtu bi joté maqama bi moy feñal bopum waye bala bobu nak bu ko wax xam nga légui gantax bu fi jog bo né da ngay gog rek da ngay ñak pek pep bu lekamti bayir waye bu démé nak ba nga xamni fimni ni def na floraison groupe bi génn na ba fimni ni ñu naan ci tuk lool gité pa bi manam bëtu mbott commence pep yi commence nañ ki yaakaral waye bul gaaw defal na waye bu démé ba né ku ciet génn ba nek pep fimni ni yom bu la nexé tudd na la tuk lool fofu dañ koy def na tool bi def na la lebal ma fay ya ñam loy wi bu ko defé maqam bu ñëw mom ba nga xamni fimni mat na kenn mëna tu ci dara waye bala mom mat motax ñukoy neub dan parce que commencé goul fonctionner mana composant yi nga xamné moy tax mu liggéey lu muy liggéey ré ñëw guñu yalla mi ngi paré nak wayé nak mbindeef mi mënul dékkuli yalla paré li par kulli yawmin huwa fi shan mana wa in min shay'in indana khazainu illa bi qadrin ma'lum lu ci nek am nañ magasin mi ngi ci ñun secret mi ngi ci ñun duñ ko wacc nak luddul ci dose bo xamné bi déjà connu par dose lañ koy ki parce que loolu mbindef mi atam ci yalla paré na mais ci mbindef mi lay manké bu ko défé nak muné ko nak ba waxtam joté maqam bi ci bopam moy feñal bopam motax maqam ba joté jarta son motax woté sax tariqa bi bay néna jaruko mom amu ci sax bop muné sax même li cheikh tidiane waxon def na khalifa sayyidina ali hazim mom ga loolu duko wax mom loolu sax duko wax motax jarul mom ala kulli hal nit ki nay jaamu yalla carte nek jaamu yalla rek li ci dess li yalla mom liko faal li ma yuri liko neex def waye bo deme bay beug nek dara premier lettre bay ci jawari rasul numéro lettre numéro 1 lolou la ci dak bu ken jema beug feñ bu ken jema nek dara mune yont bi neena beug feñ day tere feñ mune bu fekke yalla feñ lu la yow ñak feñ bi mo gën ci yow bul jema feñ bu le yalla feñale feñ bi mo gën ci yow bul ne da ngay neub bo beugé neub nek jaamu neub bo beugé feñ nek jaamu feñ nekal jaamu yalla rek al murid la yurid bu ko defé bi nga bi bayyi woté dama né du ay ndaw ndawan légui suma mas ndaw ndawan légui liñ commencé dug waye bayyi bi mu woté kangami ñoo ñew gro boné ci din liné l'islam ñoo ñew abdoulaye abdoulaye bi nga xamné mok day mi ñoo bok ndek bay nga xamné bayyi kat moko jox tour abdoulaye mom maryam la tuddu kele fatima la tuddu ñu ne ko daye la lay woté kat ci yalla ki tuddu maryam ñu ne ko abdullah jaamu yalla doomu jaamu yalla ni la ko bay wax mu ne sama xama ci yalla aram na ñu lay jox genre féminin motax même ñom mahmoud jeexé buñu wax toujours il rek buñu wax abdullah kenn du ko wax il parce que lepp luy jigen di mom kenn du wax ala kulli hal melokanam do wax gor waye nak li jigen di def yépp mom du ci jaar jaarul ci kër té du bayyi julli abatan koku depuis bi nekké ndaw la ko ñaan yalla mu ne mu deñ bu muy ñew ci bayyi kenn néwoko damal ci bayyi ñi nga xamne ñew nañ ci bayyi té kenn waxu len ko ci jamaa misri mom abdoulaye bok na ci
مختار الحندي معنا بوكنا ci waye ginaaw lolu ñom ñep dañ jël baye dafa jël seen loxo tek ko ci loxo Mohamed El Mishri daaya nek directeur fonctionnement bi Abdoulaye ne mom ci baye lay dess fi la nek fi aussi le ganaal bu daan am soxla rek lay dem Mauritanie aji wala yu deme non nga gis nak mu ne ñun biñu ñew ci baye dañ dafa ne aduna bi ñew ci raw parce que sotiyent bi sallallahu alayhi wasallam ne alquran mokal nañ ko bañ nekke ndaw mom neena mom mako wax de alfa suma sédelé ci alfa saw ismaïl suma sédelé mu ne juroom mazahib yeb wotuna len juroom ngir yeb mo wotuna len parteur masala boma wax man la wax gor ñi ulama yi ku ci nek nan la ko atté hadith mom lim ci xam yalla rek kan xam koku avant muy ñew ci baye mu ne nak dañ defoon ñoraw ci aduna bi parce que arab yi ñom duñu tidiane te xam nañ ne tidiane cheikh tidiane mo don yentibi sallallahu alayhi wasallam baye moy premier ci khulafa cheikh tidiane ku taxaw ci makk ben bas top nga xamne moy alim bu mag ba bur bi ñemul def dara te waxul mu ne yende wax deug yalla yene mbokk yentibi sallallahu alayhi wasallam fi la juddo fi la gane aduna fi la wuyuje borom fi la jibril fi la ko jibril daan indil wax yu digante makk ak medine waye cheikh tidiane kan raw na len ci mo ci conférence ñep di deg ba ben bas fim doon wax ci tidiane ni mana kufur la bay mo waxante ak mom bam ne ko jeddit li yassal ma sama iman parce que li ma wax yep alquran la man dama la won tidiane damay deg rek dama la fa ne xam nga bida moy innovation lo xamne dañ ko dor ñewul ci alquran ñewul ci sunna bay won ko ne lepp ci alquran la fa dar wax ñu ci sax hadith lazim lepp alquran mu ne ko yassal ma sama iman ba pare nak fokk nga nek president ci kim rabitul al l'islam mu ne ko non nek president ma nek vice president ba nim genné aduna yakar na barham diom mo occupé poste bi kon ay mag ñoo ñew ci mom ay kutbu ñoo joggé nigeria ay wali yu mag ay sherif ay ñu xam ñoo ñew senegal fi lañ ko reer ki waxna ko ci fudul fi waxna ko ci hayre bo xamné bi fofu la alhaj man zain di nekkon waxna ko ci bir jumaa ji cheikh ngi tok bima biñ ma joxé kaddu bima joggé taxaw waxna ko tuk lor yépp tok wa footi hayre ci central foot la bok mané cheikh ibrahim niass fi la feñ senegal waye senegal xamuñu ko bay ñu ko xamé mak ñu ko xamé kër ñu ko xamé ci niveau yu kawé ci aram l'islam fa lañ ko xamé parce que mak dafa lañ ko fa ay témoignage amna sax kenn ku nako yow yaay preuve l'islam tay kenen ki nako bi nga gisé liñu fatali ko sunna yantubi sallallahu alayhi wasallam ñew nga jamono bo xamné bi sunna yantubi sallallahu alayhi wasallam dafa reer ya ko tekkil kenen ki nako bo jangé alcorane fatali nañu mana ni sahabay doon jangé alcorane bo xam nga xam xam ci diine l'islam bo joggé makk ak misra la kër la plus grande université islamique moy mom lañ wax jamiatul azhar bimu ñëwé fofu mëna yalla xir ko ci julli ju juma li mi ngi ko bind ci jaara sañ waxtaan naka ci cassette tamit ci wolof mu ne bima ñëwé ma tok ci safi bobu gamal jamal abdel nasser mi ngi tok mu ne imam bi ñëw recteur bi bo amna livre bo mo la joxon doyen le pionnier de l'islam ki bi recteur baang ngi fofu diko def akola ñëna bu midine bay muy magat mo doon imam ci juma bi bimu ñëwé ba taxaw ci minbar bi ni ñi teen seen cheikh ibrahim ci sappe baye wax de mu ne limay wax amna ko fekk ci ndaje bi barham diom mu ne ma xoos ba ñew ci mom mu xoos ba ñew ci man mu seug sama nopp ne ma kay jité baye mu ne mané tek mu ne bu fekente ne mana paré wo ma jéggal ba benen ñoo mu ne ma jog jël yatt wi yek ci minbar bi khutba len jité len mu ne bima paré nak imam bi di sara di commenter sama khutba bi mu ne gis ngeen fi tay bu ngeen mësta gis parce que li doy war moy université bi ima du fa jité ludul ko xamné ki il est sortant de l'université de deux encore non seulement mi ngi génn ci université bi mais il faut encore mu nek un natif du Caire bo judul Caire mëno fa jité même boy major ci université mu ne ki nak juddou fi jangé wu fi waye l'islam ku la ci ëpp xam xam moy sa sang ki moy el hadj